ami site internet suñu live TV dal leen ak jàmm ci seen tënkum xibaar li ci gën a fës nag dañ koy door rek sortie bi nga xamante nag Ousmane Sonko def na ko wala entretien bi mu doon amal nag ni ki tey jii rek foofa ca diwaan bu Ndakaaru jaarale ko nag ci fi nga xamante ne nag moom mooy France 24 kii di Ousmane Sonko njiital opposition bi nag daal dinay wax ginnaaw rek bañu ko laajee ci Macky Sall mi nga xamante ne nag reculé na deltuwaat ginnaaw na du doon candidat ci élection présidentielle yi ñu dënmal kii di maire bu Ziguinchor nag la mu daal di xam ne rek moo di ne lii di décision bi nga xamante ne nag Macky Sall def na ko bettul ko benn yoon ndax xam na ne nag jeunesse bu Sénégal dooleel nañ sëkk ci moom ndax yëngu-yëngal yi nga xamante ne rek def nañ ko ci biir réew rek ci bitim réew mi moo ko daal di tiital moo tax nag mu daal di delluwaat ginnaaw ci mbir mu mel moom nag lam ci yokkal rek mooy bu gisee nag kii di Macky Sall ñu di koy féliciter rek dafay am ak jaaxle lool ndax ki nga xamante ne nag moom moo taxawoon temm rek ngir violer loi constitution bi nag tey jii bu demee nag ba xelam dellusiwaat mu gis na nag ndaw ñi dox nañ ko leçon bu am solo waral nag mu delluwaat ginnaaw moom nag bu gisee ñeññit ci néew ñi di ko féliciter rek da koy niru ay reetaan moom jiital opposition bi nag leneen lu mu daal di xamlewaat nag mu di nekk du wax benn yoon ci lépp loo xamante ne rek justice bu Sénégal mu ngi koy def jamono ji te coow la doxoon ci digganteem ak Adji Sarr moom nag la mu daal di xam ne rek moo di justice bu Sénégal nag ak parparloo gu métti rek la nekkee te déwul benn yoon njaaxaay naa waaye léegi lu ci munti am rek moom mu ngi ci këram ci tëkkoor góor gi bougéwul centimètre randawul xoful te ragalul benn yoon nag kii di Macky Sall ak nguuram du ñàkk rek dinañ ci ñëwaat ci yeneen jotaay xabaar ñu ngi leen di jaajëfal bu baax ci safoo bi bu leen fàttee abonné ba saale cloche de notification ngir amaa yeneen i info jërë ngeen jëf ci teewlu